tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah. Di sant yàlla bu baax di la nuyu Ouzin di nuyu waa Sen Teranga yëpp jamono ji di nuyu internet yi toog di nu seetaan di wax yàlla na nu yàlla suturaal ba nu wax lu nu mën a dégg di nuyu sénégalais yi di nuyu kilifa diine yëpp rawatina Cheikh Mouhamadoul Mountakha Serigne Babacar Sy Mansour Cheikh Maye Niass ba ci bépp xalifa bu ma tuddee ni tudd naa ñi di nuyu waa jàngu bi di ziar ñi ci prison bi keroog dama am ku ma dajal ndeysaan mu ne ma dee leen wax ak ñi ci prison bi di ñaan yàlla ña fa nekk yàlla suturaal leen parce que metti na am na ci ñoo xam ne dégg naa kenn àttewu leen di ci jaaree noonu di nuyu Alaaji Lat Diop sama xarit di ko seet di nuyu képp ku fa nekk yàlla na la fa yàlla génne yàlla na la yàlla suturaal yàlla na la yàlla wuutu ci njaboot bi nga bàyyi ci biti di la nuyu bu baax di nuyu internet yi. voilà tey nag comme ni ma ko waxee daaw ci heure bi de dañ ñoo leen faral di seetaan yaa Kouthia ci weer koor ren ndax manqué wu la ci sketch yi ñu bien sûr parce que partenariat dafa fort xam nga ki nga xamante ne bu weer wi toroo rek sa xel dafay nekk ci moom te théâtre complicité la loolu dafay marqué moo waral gisoo ren sax defuma koor 10 ans mi ngi nii ren laa mës a toog defuma koor parce que bëggoon naa ko def sax defal ko ci hommage mais comme weeru koor la ñoo ci daan ànd ma ne naa bàyyi ba koor gi passé parce que dina bu ma tourné dina metti quoi moo tax wax dëgg yàlla ñu di ko nuyu de passage di nuyu soxnaam ami di soxna su jàmbaare taxawu ko parce que nit li may faral di wax mbëggeel du nit ki nga mën mu mën mais mbëggeel dëgg mi ngi nekk ci nit ki tële nga ànd ak moom participer wan ko lépp taxaw ci kanamam taxaw ci ginnaawam loolu mooy mbëggeel te loolu la def taxaw carrément dawul yokkul yokkusul di nuyu frère am Ali Sine wax dëgg yàlla di nit ku baax moom it parce que nit bu fekkee ni lu mu la jege-jege bu feebaree njabootam ñoo ci gën a yey moo waral bala maa commencé dara dama ci waxtaan ak ñoom ba am ci seen accord wax dëgg yàlla Pape Cheikh Diallo tamit njaboot gépp a ngi koy gërëm di ko gërëm ci acte noble bi mu def acte faris bi mu def macha allah di sant bépp sénégalais di wax ni sénégalais yi ñëpp nañu bàyyi xel sama waajooju ndax il faut que nit ñi ñuy réveiller seeni conscience kan mooy Kouthia mooy ki nga xamante ni boo mësaan a toog 18 heures une semaine bi lundi ba vendredi mu indil la comédie bu bokkut ak bi mu indiwul woon di la ci bégal ba ñëpp di ko bàyyi xel ñu bari seeni doom seeni mag seeni ñëpp di ko bàyyi xel mës na ni tourné nit ni kilifaam sax maanaam amoon na feebar mais Kouthia moo tax mu wér parce que ree gi mu ko doon ree kon kooku bu fekkee dafa dem ba feebar dafa am ñaari façon faj benn faj bi médecin yi la dañ ko bàyyi médecin yi ñaanal leen ñu réussir ci beneen faj bi c'est psychologique mooy askanu Sénégal nan lañ koy fajee mooy wan ko sunu soutien ni ko ñun ñi nga doon bëggal kat bàyyiwul la parce que nit bu tëddee yenn saay frustration day yokk feebaram léegi nag nan lañ ko koy wane mooy participation bu symbolique dinaa joxe benn numéro boo xamante ni kenn ku ci nekk loo am rek xeebuñu dërëm xeebuñu nangam nga dugal ko ci mu nekk benn participation bu symbolique boo xam dañ ko naan askan wi nga doon bëggal kat ñoo ñëw bokk ak yow sa tëdd gi ba ñoo participer jox la suukaru koor nangam loolu psychologiquement dafay neex ci moom parce que du médecin rek kay faj encore une fois ni ma ko waxee. mais boo ngeen ñëwaatal un peu ci feebar kañ la ko naan léegi mu mat 1 an parce que après koor bi ñuy bëgg a tabaski looyu la quoi. loolu moom du ma la ko wax parce que feebaru jàmbur bokkul ci professionnalisme nga di ko dévoiler en tout cas voilà mi ngi tane yàlla na yàlla xeeb dolli mi ngi ko tëdd dignement ñi ko war a taxawu ñëpp rawatina frère am taxawu nan ko jàpp ci wax dëgg yàlla ba tey bu fekkonte ni lii nuy laaj ket la kon xanaa wees na moo tax laajuñu ket laajuñu ndimbal mais dañuy laaj pour faj ko nee naa la faj dafa bari façon tey man dinaa tëdd feebar fekk maa ngi doon sonn ci askan wi ñu ni ma askan wi kat ñoo participer lii loolu psychologiquement dafay neex ci man ba damay soulagé wu voilà sinon frustration boobu mën na tax sax nit ki bu waroon teel a wér du gaaw wér loolu la mais mi ngi feex yàlla na yàlla xeeb doole bu ko defee am na koo xamante ni tey bëgg na participer xamul fu mu koy fekk imaginer kooku dox ba Kouthia wér jox ko loxo dina am kersa te pourtant ñoom ñaar ñëpp du ci fëtu kenn mais Kouthia yàllaa ko dimbali mu discret te loolu man dama ci jàngaat jamono ji ndax loolu moo ko may sutura gi mu am moo ko may te kenn xamul fu mu dëkk léegi nag kooku tey nga xam ne mi ngi naan ay waay Kouthia sama waa ji ma doon bëggal nu may def ba gis ko nu may def ba participer ci moom ñu ne ko numéro baa ngi mu participer symbolique kooku dina soulagé wu Kouthia dina soulagé wu. mais bon sànq yaa ngi koy di gërëm Pape Cheikh Diallo mais si Pape Cheikh ci biir communication nee na TFM ñu ngi ci def lu mu mën ñu koy jël en charge est-ce que TFM ñu koy jël en charge.
waaw loolu moom xam naa li Pape Cheikh Diallo wax Pape Cheikh nga koy laaj man danga may laaj li may wax déglu li may wax. xam nga yow dafa bokk ci famille bi. waaw moom laa leex dama ni li Pape Cheikh wax Pape Cheikh nga koy laaj xëy na xam na li mu wax tey mënuma tontu loo xam ne xaw ma ko ma nekk ma teewee. déet dama ni dama ni Kouthia frère am li xamat fi mu ne nii nekkuñu ci jamono yi diw moo ko nangam diw moo ko nangam li am solo rek mooy képp ku ci def war nga cee def ndax ku ci def it Kouthia defal na la lu ni toll moo xam nga jege ko moo xam nga sori ko mais mënuma dévoiler ci diw jël na ko en charge TFM jël na ko en charge li ma mën a wax daal mooy Ousmane Sonko frère am nee na ma boo toogee na nga ko gërëm ndax bi muy door a feebar des pièges mes mots Ousmane Sonko moo ko yóbbu hôpital principal dégg naa seen mbokk yi fan yi ñuy bind ni Ousmane Sonko jël na Kouthia yóbbu ko Europe bu amee ñu jël mais amagul bu amee ñu jël mais amagul Kouthia bu fekkee dafa tëdd feebar tey yéen presque Kouthia seen confrère la avant tout parce que éthique ak déontologie daa ngeen ko dégg ci làmmiñam lu bari Kouthia dafa jàng comédie mais daf ko doon boole éthique ak déontologie di joxe ay information en humour kon ku mel noonu bu tëddee ñun ñëpp dañoo war a maase ci benn niveau d'information parce que am na nooy waxee di nga yàq ci ko waroon dimbali di nga yàq parce que tey bu ma jógee ma ne xaaral ma ñëw joxe lu symbolique ci Kouthia ñu ne non Ousmane Sonko yóbbu mais dama naan jaratu ko te fekk yóbbu ko Europe Kouthia mi ngi fi dégg moo tax il faut ñun ñëpp ñu maase ci lii nii ñëpp ci waroon maase di woote sax naan indi leen numéro bi ñu fexee ñu def ci lu symbolique parce que seen nit la te kenn ku ci nekk jàppal ni lii mën na la dal mais Sénégal égoïsme bi dafa dem ba nit bu nee suba am na kuy gaañu ku ne da nga naan ah man de waaye ay yow ki nar a gaañu yàlla bu mu am njaboot doo sóor sa bopp loolu mooy waral tey dara day am sax ñu bari loru ci mais kenn ku ci nekk da nga naan comme du man rek te loolu du l'islam du diine du ngor ajamaatu rahma bii ngay dégg sax bu dee mbooloo bu xol yi àndul rahma ji du wàcc moo tax il faut que ñuy comprendre ante booy bind nga xool li ngay bind parce que tey responsabilité la te gis nga fen dafa xaraam ju doy ni tey mën nga ko def mu nekk lu ndaw fekk yàq na loo xam ne yow doo ko yëg feek duggoo ci bàmmeel c'est grave te ñun dañ koy fowee te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko laajee ndax jullit du fen dafa tiit ba jug ni jullit du fen ba ki ko doon laaj tiit kon loolu dafa garaaw ñun ñu bëgg koo def stratégie bëgg ko fowee booy bind bindal lu leer boo amul lu la leer boo gisul benn partie de famille man mënuma réer Sénégal boo ma wooyee ma jox la ay information bi bind mais en tout cas précision bi mën a nekk da ngay leeral ko mooy Ousmane Sonko bi ko feebar bu njëkkee daaneel jëloon na ko en charge benn moment bi mu ko njëkkee daaneel jël na ko en charge yóbbu ko principal ñu faj ko ñu ngi koy gërëm ci loolu wax naa ko waxal première waaw li ma la wax di daa yàgg heure bi daaw matu waaw daaw bi mu ko tëralee après ban dawal ay mois boobu falu na ba nekk premier ministre ñu jël ko wax dëgg yàlla def ci rigueur ñu faj ko ba mu féex voilà loolu ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax a baax parce que nit bu defee lu baax da nga koy wax dafa am yoo xam ne il faut sénégalais yi ñu yeewu ci ñun Sénégal ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay man xam nga du ma passé àdduna du yàgg ba ma nekk passé xam nga loolu leer na mais laa léegi waa ndax nekkuma Pastef day tax Ousmane Sonko def lu baax ma ne du ma ko wax du noonu ndax nekkuma Pastef day tax man ma yéene gouvernement bi safaan ku la boot di bëri da ngay ñaan mu daal tey bu nu wàññee ceeb du ma ci bénéficié bu nu amee ndam du ma ci bénéficié wu woon daan naa ko wax avant élection yi Macky wàlla wéy na def na li muy def est-ce que yóbbaale na ko BRT anamu ana TER ana hôpital yi parce que mission la amoon di ko def mat na ñii fi nekk yàlla na leen yàlla may ndam du tee ñun ñu doon li nu doon du tee ñu nekk fi nekk mais nag sukk du tee yóbbu say ëpp. mais li ma ta leeral daal je pense que leeral nga ko mooy fii may waxee ak yow Samba Sine alias Abou Bilal Kouthia mi ngi fii di la dégg demul Europe mi ngi fi bu nu ko nag gouvernement bi yóbbulee ñu jël bu subaa it bu fekkee gouvernement bi ñëw na yóbbu ko ma waat la ni la ah defagu ko woon demee def na na parce que tamit Kouthia sénégalais la comme sénégalais yëpp ku dem ba Joe Biden international bind ci yow journal ba bind ci yow kooku du nit ku ndaw c'est-à-dire il faut ñu xam nga tey am na ñoo xam ne bu leen Sénégal teralu ñun dañoo war a tiit man Kouthia li mu def ci aar bu ko Sénégal teralul man ndax dina amati courage yu def dara ci aar ndax xale bi ci suuf dina ko amati courage Kouthia du nit ku ndaw nekk ci aar def ci lu ne participer lu ne tey amul koo fiy dégg ci politique te mais Mimi Touré mii maa ngi koy woo fii dafa war a jàpp sax ci Kouthia xëy na mën naa am yëgu ko wala amul information bi mais maa ngi ñaan bu jotee lii Mimi Touré mu fexe numéro bi may joxe mu jokk ci fexe jokk Kouthia ndax Mimi ngi ñëw ku ne xam na ni Mimi politique am bu doon 1 la li ko yóbbu 10 Kouthia ci la bokk
Kouthia ci la bokk kon Kouthia nit la koo xamante ni kenn ku ci nekk loo ci def yaa koy fay mais lebalu la parce que ku ci nekk rek te lii moo lay wan ni li mu doon def daf ko doon def rek ci kaw étude ak déontologie ndax amul kenn koo xamante ni da nga ko daan fay bu ko doon fay du demee ni dèjà ñi mu koy defal sax yëguñu ni feebar maître Madické Niang Kouthia bu ci mësaan a wax nga xam ñoom ñëpp mu neexoon ne maître El Hadj Diouf avocat du peuple ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ñu jàpp ci kenn ku ci nekk Kouthia xëy na def li muy def ci te Kouthia c'est pas la première fois bi mu fi nekkee ci Covid ba daanu Covid bi mu jugee lan la Ousmane Sonko woo na ma kon xëy na am te boobu Ousmane Sonko nekkagul ci état kon xëy na am na lu ñu sekk loo xamante ni wax dëgg yàlla comme Ousmane Sonko bàyyi na ko xel ba mu feebar mu participer loolu dañ ko ciy saluer bu baax. mais est-ce que def ngeen ay démarches pour jege suñu autorités yi bien sûr ñu ngi ciy avancé bu baax wax dëgg yàlla am na ci ñoo xam bi ñu ko yëgee automatiquement woote nan wax dëgg yàlla mais comme mbiru état la te soreegul état du lépp ngay dévoiler mais wax dëgg yàlla seen taxawaay moom ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax waaw am na vite fait bu baax am na yëg bu baax dëgg yàlla. donc feebar bi pour le moment dafa soxlawu yóbbu ko Europe. waaw xam nga tey Europe bi li tax ñu gën ci taxaw mooy tey ndem kuy naan ngelaw du bàyyi njar mu sedd ku yegg glace ndem presse bi mi ngi wax te xamu ci dara imaginer ñu seen Kouthia muy dox wala muy dem di faju wala nangam mën nañ ko wax heureusement liñ dimbali ba soxna Kouthia boo gisee bëgguma mu génn mooy tey kenn xamul soxna Kouthia tey bu génnoon nii def interview wala ma teg ko sama wet wala mu wax dina permettre la nit ñi xam ni fii la dëkk ñu feeñal ko c'est-à-dire tey nag presse bu ñu dimbalee yóbbu ko Europe mu toog fa ab di dina gën a féex parce que pression wu loolu tamit da ciy bokkaale Sénégal ñooy dëkk boo xam ni dañuy dugg ci vie privée nit dugg ci accès nit ba nit ñi ku ci ne yaa ngi bëgg a xam fu mu dëkk yaa ngi bëgg a xam lu ko dal yaa ngi bëgg a xam nangam te yooyu amul sens beneen bi am na ci ñoo xamante ne dañuy jël feebaru jàmbur di ci ut buzz wala di ci yëgal seen compte TikTok waaye nanu gore lii mën na dal ku ne nit day feebar fii c'est pas di ko caa moo fi njëkk a feebar yeneen day feebar saxaaba day feebar kilifa day feebar parce que te nit bu feebaree mag ñi bu nu ma saan toog yàlla na toogu leen feebar wala yéen yi dañ daan dugg xal waxool ñun ñoo am benn sens contraire ci côté boobu te nit bu feebaree day jege yàlla bu ñaanee sax mu nag kon nit dafay feebar buñ sañoon ne mu yóbbu ko Europe mu soulagé wu fa carrément noppalu fa te Europe bopp sa bopp la dina fa mën a féex loolu la ñuy sàkk bu baax. ñooñu sàkk bu baax xam naa li ñuy tëree ci wax daanaka bariwul mais xanaa liñ ciy dolli rek mooy ñëpp xam nañ ni dëgg la Kouthia dafa am ay jafe-jafe ci wér gu yaram ndax seen mbokk artiste comédien bi ndax ñu ngi ci wax baax. bien sûr man bu ma toogee wax rek waxal naa ñëpp. xëy na mën nga toog di rafetal mais. non mais lu léegi la bëgg ma ñaawal. non pas ñaawal mais wax la réalité en fait bu dee dañ ko seetaan aussi nga wax ko. non amul seetaan xam nga tey du lépp la ñuy wane sur l'écran am na ñoo xam ni xam nga nit ñi ku ci nekk sa éducation de base mooy référé wu ci yow man bu du woon ak lii boobu ba léegi maa ngi ci doo gis ma génn wax ko ñi ma doon woo ci suuf tamit bu fekkoon participer nañ leen war a participer du ma génn wax ko mais dañoo nekk ci dëkk boo xam ni mag ñi dañ doon wax feebar da nga koy weer soxla dañ koy weer te tey man soxla naa man xam naa ni man psychologiquement moo desee sa wax maanaam sénégalais yi wan seen sémb loolu laa bëgg mu law voilà ba tax na képp ku ci yor seen TikTok te mën a jël numéro bi jox naa leen ndigal nga lancé kañot wala nga lancé ñu def ko ñu jox ko bu ko defee loolu day soulagé wu sa waay sàcc rek bañ ko yëg mais nit dafa bëgg ko yëg rawatina nga def lépp Sénégal jox sa lépp Sénégal man Kouthia li mu doon def man mënuma ko aw ma jotam attanuma ko aw ma inspiration bi lundi bu fekkee jàng nga comédie def nga formation pour nekk un artiste comédien wala comédienne inspiration da ngay xam ni ko Kouthia doon defee mayu yàlla la mais du xam-xam parce que pour mu monotone yoo xoolee nit dafay jouer ay saison rek nga xam saison film 6 mois la mu dem ba li muy def day monotone mu dem ba li mu indi woon saison bi lay indi saison bi parce que amul lecture ci la mu defoon mën a dem jàngiwaat rawat am na ñoo xam bu succès bi ñëwee sa doot ñu jàng te aar kenn denc ko sorondal ñetti fan boo ko toogee répété woo pare nga ci aar léegi xoola kooku jëlal la lundi mardi mercredi jeudi ba vendredi chaque jour mu lay indil humour ngay ree te monotone ba pare def ko ay at te dooni léegi Kouthia dafa so wala dafa monotone loolu il faut nit ñi xalaat du lu ndaw kilifa yu bari tamit maa ngi profité fii ndax ku mel ni sëñ Babacar Sy Mansour gis nga ni meloon ci moom yàlla fi yàgg te wér radiyallahu taala xalif général des Tidianes gis nga ni meloon ci moom gis nga waa kër Thierno Samassa sëñ Aliou Thiam Thierno Aliou Thiam boo xam bu Thierno Samassa moom ànd nan fa Thierno Alassane Mbaye wara soogi ay xaritu Kouthia la ay ñoom ci jaamal yeeg ñëpp rek mu tuddee kenn tudd naa ñëpp ñu ngi leen di sàkku ñu ñaanal ko xam ni sa waay seen nit la wax dëgg yàlla ñoom xam naa ne ñi ngi tiit sax ñi ngi frustré wu bëgg ko jot te mënuñu ko jot xam nga loolu
loolu dafa garaaw di nuyu maire de la ville Abdoulaye Timbo tamit sunu maire de la ville Pikine di jàmbaar wax dëgg yàlla ñu di ko saluer social bi mu def barki démb ci Pikine joxe ñu bari ceeb ba tey moom it ñu ngi koy woo pour mu jàpp ci jàppale Oustaz Abou Bilal waa kër Thierno Ndom Ba yàgg jàpp ci Abou Bilal nekkoon ay xaritam te ko Thierno Ousseyn Ndom mosu ci jugee loxoom yàgg ci jàpp parce que ay nitam lañ ñoom it ñu ngi leen di woo actuellement ñu jàpp ci tapis rouge nga xam ni heure bii daawaati jeeg anniversaire lu Kouthia moo ko jox ay cadeau jox ko lépp te boobu Kouthia mi ngi wér di monsieur Thiam borom tapis rouge wax dëgg yàlla tapis rouge dama bëgg Sénégalais yi di fa jëndi xam nga lu tax gis nga nit bu non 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 du publicité nit buy def social Ousseyn est-ce que xam nga ni tey man bu ma bëggee bu nit mayee 1 million Ousseyn ma bëgg jàpp ci 1 million bi mu ko may te aw ma ko bu fekkee ni Ouzin ay journaliste la wala Ouzin day jaay bu ma jëndee dërëm ca loolu participé naa ci xam nga loolu muy doomi sénégalais di def lu baax di wax lu baax bu ñu jëndee benn lal def nga ëpp def nga social parce que da koy def te kenn du ko yëg mos ngaa gis te borom tapitu mi ngi noonu léegi nag yu mel noonu dañ ko war di wax ngir nit ñi di ci bàyyi xel wax dëgg yàlla moom it ñu ngi woo mu jàpp ci Thiam ñëpp di woo Mbaye Diop Jamil Seydi Jamil wax dëgg yàlla moom it dafay jàppale nit ñi di jaamu yàlla maa ngi koy woo Mbaye Diop Jamil mu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax di woo bépp sénégalais boo xam mën nga ci dara te mër cee jàpp maa ngi ñaan nga ñëw jàpp ci Vito sa xarit bi maa ngi woo mu ñëw jàpp ci ñu ngi ci déggante barki dem wax dëgg yàlla ku ci am yéene la sénégalais yi nan ñëw sotle ma sama waa ji wax dëgg yàlla xaaral ma joxewaale numéro bi fii ndax fii la porté ñu ñëw sotle ma sama waa ji mu wér dellu si parce que tamit pour man ñun namm nañ ko caa voilà 78 994 76 76 78 994 76 76 du man ngay jot mais soxnaam ngay jot Bécaye Mbaye maa ngi koy sant nit ku baax père Bécaye Mbaye fan yee rek fal nan ko mu nekk nit koo xamante ni mooy ambassadeur de la paix mais Bécaye nit ku baax la nit ku yaatu la da ciy dox lu ne di ci wax lu ne wax dëgg yàlla na yàlla guddal fanu père Bécaye Mbaye ndax ku fi xaj la ku baax ku yaatu xeebul kenn Bécaye Mbaye gis nga ni mu toll nii boo ko woowee mu jël la loo ko wax mu dox ci yi muy dox te kenn yëgu koo ëpp yi muy dox nit ñi di ci wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm gis nañ taxawaayam ndax émission bi mu ma invité woon déclic boobu mooy indiloo Amina Seba moom it Amina Crespin moom di nit ku baax moo jël affaire yi estati ko ba gars yi yëg ko wax dëgg yàlla participer ci wax dëgg yàlla Moussa bi nekk Allemagne moom it mi ngi ciy dox lu am solo yàlla na ko yàlla mottali ba yàlla defal ñu sutura yàlla ci barke chahru ramadan al mubarak bi barke fukki fan yu mujj yi ñuy waaju dugg nga xam ci la leertu xadr lépp ne ci yàlla nga nu sutural ba ma toogaat nii sama waa ji toog nii sama waa ji toogaat nii wax dëgg yàlla ñu toog Sénégalais yi gis ko mu bégalaat leen parce que wax dëgg yàlla am na yéene ji am na talent bi Kouthia dimbale ni ñu bari te kenn yóbbu ko Kouthia fay na ay néeg Kouthia bëgg nañ génne nit Kouthia fayal la location barke Cheikhul Khadim Kouthia bu doon li mu liggéey daf ko denc heure bi am na ay immeuble bari na koo xam ne miiru TFM mënu ko woon laal da ngay toll ci dëkk yi ni ko Kouthia dama bëgg a jàppale sama yaay mu dugal la ci émission fexe ba nga am salaire ba pare lu mu am jox la kon ku mel noonu wax dëgg yàlla na ci Sénégalais yi jàpp ñu faj ko psychologiquement parce que médecins yi ñu ngi koy faj ñi ko war a taxaw ñu ngi ciy taxaw mais sénégalais yi bu nu boole seen démb ak seen Dakar mu yëg ni sénégalais yi ñoo ko épaulé ba pare kuy génn nga wax ci lu rafet wax lu baaxam indiwaat lu baaxam loolu dina ko mën a soulager ba tax mu am dëgër laay pour duggaat ci askan wi parce que tamit nit il faut ñuy sauver nit ñi di leen dugalaat ci biir askan wi di sant ñëpp di ci woo Amina Poté ak borom këram ñoom it ñu ñëw jàpp ci comme ni Pape Cheikh def ñëpp jàpp ci wax dëgg yàlla di ci woo àdduna ak Sénégal yëpp wax dëgg yàlla ñu ñëw jàpp ci parce que mate na ko di woo ñëpp rek incha allah képp ku seetaan vidéo bi xamal ni mooy sa appel numéro bi mu ngi noonu di sant ñëpp di leen gërëm tamit sans limite parce que lii ngeen def lu rafet la voilà seen teraanga di leen gërëm parce que lii ngeen def lu rafet la wane ngeen ni teraanga rek ngeen am parce que tamit il faut aussi di ñuy bàyyante xel di ñuy jàng ci ñi nga xamante ni dañuy wax réalité am na loo xamante ni tey rafetul nit di ko def ci feebaru jàmbur di ci joxe fausse information muy yàqaat liggéey bi ñu doon def loolu rafetul parce que tey kenn ku ci nekk man li ma ci war moo ci war ñëpp ku caa amul diwa ko jege amul nangam parce que kenn ku ci nekk xëy na bégaloon na la nga amul yéene ci moom kon na ci ñëpp jàpp positivement yàlla def ci sutura ci barke Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mag ñi borom kilifa yi képp ku ci mën a ñaan ñu ngi tàllal loxo nga ñaanal ko yàlla képp ku ci am baatin boo ci mën a def ñu ngi lay tàllal loxo nga ñaanal ko yàlla yëkkatiwaat ko mu ñëwaat ci askan wi loolu mooy sunu réussite di ko ñaan yàlla ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam